yaayu Bassirou Diomaye Faye dafa seede ci Bassirou Diomaye Faye seede yu rafet yu nit ñi xamutoon ci moom wax ñu ci ban tarixa la bokk. Bassirou Diomaye Faye bi ni wax naan gëmmul tarixa ñenn ñi di ko tuumal naan salafiste la terroriste la. dalal jàmm ci sunu seen YouTube Moustahine 46 bul fàtte abonné wu ci compte bi te nga like vidéo bi mooy baaraam bi def nii dina tax vidéo bi dem fu sori. ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax gis na ni ngeen ñuy toppee ak tamit ni ngeen ñuy safoo di abonné wu sunu ay compte bu baax a baax surtout bi ñu leen annoncé sunu compte YouTube bi jaa ngeen jëf. balaa ñu lay wan vidéo waajuru Bassirou Diomaye Faye bi imagineel tey yow ak Bassirou Diomaye Faye ngeen bokkoon benn yaay seen yaay nekk mag nekk fële ca kaw ga ñu jékki-jékki rek na ko jàpp nañu sa doom ngir da doon xeexal réewam bi nu ko jàppee dañu koy tuumaal terroriste ñii di ko tuumaal ka ni salafiste nga mu mën a yàgg lool ci kaso bi te dara waru ko lu dul taxawaay bi mu am ci réewam nga nekk ca kaw ga nekk mag xamuloo sa doom boobu noonu kañ lay génn mu nekk ci kaso bi diir boo xam ne si nii jege na at amul benn waajur boo xam ne si nii yaa ngi koy dund sa xol di neex di nga xalaat ba jeex wala di nga jooy ba dutoon rooti nit bi nu ko waxee na ko Bassirou Diomaye Faye musuñu ko gis mu dépassé kenn maire bi lii la wax ci ay kàddoom ñu seetaan ko te ñëw. Bassirou Diomaye Faye du gëmutub sëriñ yaayam a ngi nii yaay booy Bassirou Diomaye Faye lu ngeen xam ci moom yéen ñi ko jur ndax lu ko waaye xam-xam yéen a ko gën a xam. dëgg la. waaw. waaw. dëgg la. dëgg la. dëgg la. Tiwaawoon. dëgg la. Sëñ Abdou Assis. waaw. Abdou Assis Magi Diomaye Faye. waaw. Mansour la tudd rakki Diomaye Faye. dëgg la. dëgg la. waaw. dëgg la. dëgg la ñun de yaay booy waaye loo mën a politique ñun ñii dañu ngi siifur Bassirou Diomaye Faye fépp waaye Bassirou Diomaye Faye musta dépassé kenn bëgg lu neex kenn du tax mu wax safaan ba yàgg naa ko wax maam Jaara DSA TV nee naa leen njega ñaaw bay ak sàmm ak jàng la ñu xam li ma daan wax nag témoin jàng nii damaa ñëw fekk way juram di xolli gerte kon ñii lu lew la ñuy dundee waaw dëgg la nga xam ne rakkam ba fi mu ne day bay yal na ko suñ borom jox réew mi mbaa xam nga ne ñun ñii suñuy tànk mooy jëli carte d'identité yi jox lim teg suñ njaboot gi métti na ñuy wax marché 21 nga jàpp Ousmane Sonko yóbbu ci kaso bi fekk Diomaye Faye fa muy liggéeyee jàpp yóbbu ci kaso bi amel na leen àq yal na ñu yàlla àtteeg Macky Sall yow mi yaay ji noo dundee biñ jàppee Bassirou Diomaye Faye noo dundee naqar ban nga yëg. lii topp Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko amul benn doomu aadama boo xam ne dina la topp sa waajur di nelaw wala xelam di dal soo génnee nit ñi topp la sa tur fu ne lañ koy tudd ci nu la lañ koy tuddee ku ne tamit moo koy tudd. xolu yaay ak ni mu jegee doom nga jékki-jékki dégg sa doom daal di wax ne procès bii ñu nekk lu nekk mën na la ci fekk kaso moo ci gën a tuuti man nga xëy ñàkk sa bakkan à tout moment man nga toog ñu ne la ñàkk nga sa doom. lii topp Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko du yëfi nit du sax liggéeyu ndey bu fekkoon laaj nga seen waajur ne leen lii lan la duñ la wax ne la li ñu liggéey seen kër baay la waaye dañ lay wax ne la mayug yàlla la. dalal jàmm ci sunu seen YouTube Moustahine 46 bul fàtte abonné wu ci compte bi te nga like vidéo bi.